jërëgen jëf mbokk yi gis ngeen sama ginnaw ni li ngeen gis ni lu jéggi dayo la motax ñu fassiyene tay ci dossier sur table won len ko li di domaine public maritime bi liñ fi sétlu modi gaay ñing koy sax saxé ci anam bu jéggi dayo ba taxna tay dinañ wacc ci mbéx mi won len ay kër yo xamné tabax nañ ko fi ñu mëna laaj kan mo len jox autorisation yu mel nonu ndax li jaaduul boy daw ci corniche bi do ko gis ndax dafa soufé mais ay nit ñi fi tabax ay kër yo xamné ñom sa bop ku len wax ñu né am na ay kayit ñu mëna len laaj kan ño len jox kayit yo ndax domaine public maritime dafa nek lo xamné bala nga fi tabax ay décret présidentiel moko wara joxe kon ñu andando sétane ay images yu bare bare ci bërepp yu bare bare pour ngeen xamné fim nek ni ni ngi tiax tiaxé li di littoral bi te mu don lu jéggi dayo sin bir émission dossier sur table gis ngeen le ngeen ni sen ne hotel lañ fa fassiyene tabax juron na ciowlu bare bare mu nek lo xamne xam nga hotel bi avec l'avancée de la mer ken ñaanu ko yalla mais buñ ko tabaxone hotel ba mu nopi sax meun nañ xey suba avancée de la mer bi tax hotel bi mab li nak mo xew ci fi nga xamne modi corniche bi den andano nak won len yeneeni beurep lepp pour won len li nga xamne mom lañuy def ci walu littoral bi te mu jéggi dayo lol ay ci lañu dem yene ngi gis keur yaangi ni ay keur yo xamne tabax nañ ko fi ba pare di laqatu di defar ay terrain yo xamne nopegul sax lepp nak dar jaaru ci yoon motax dañuy interpeller sax le président de la république parce que mom bañ ko waxé won ne ko niñ la ngi sax saxé li nga xamne moy souf ci nek ci littoral bi ci domaine public maritime bi amna lu mësona wax néna mom mayon nañ ko sax téré mais dello nako té ka ayé nako té lolou bam koy wax 2013 la muy kaddu njitu réew mi di kilifa ñëpp waye tay ji dafa melni kaddu gogu nit ñi respecté wuñ ko wéguñu ko motax lu leen neex lañuy def té li ben parti la rek den continuer won leen leneen yu gëna graw yo xamne mi ngi am fi ci domaine public maritime bi te ñu japp na jaaduul yene ngi sen appartement yele ngeen gis ay 600 millions lañ koy jaayé tabax ko ci domaine public maritime té ñu am doole lool ñokoy def ñu bayi leen ngeen gis ko ñu xol ndax jaaduna wala jaadul